Kawsara Fall info lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit ci yoonu Serigne Touba ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall dawal gaaw YouTube nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel ak Kawsara Fall info dara du leen ump ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall info du ay fo. Kawsara Fall info chaîne Baye Fall yi. فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله رب لا إله إلا الله Nimbalay Fall yërmande Fall doley biir ak bitey fala ilaha illallah fala ilaha illallah ni mar jaloy Fall law ma jalo Mam Seera Fall ari jaal nga jàpp góor Fall sol koog leero xol ba fees Fall muy bangeem Fall la ilaha illallah Fall la ilaha illallah Fall la ilaha illallah Fall la ilaha illallah فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله رب لا إله إلا الله نمبالاي Fall yërmande Fall doley biir ak bitey fala ilaha illallah fala ilaha illallah ni mar jaloy Fall law ma jalo Mam Seera Fall ari jaal nga jàpp góor Fall. Kawsara Fall info lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit ci yoonu Serigne Touba ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall dawal gaaw YouTube nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel ak Kawsara Fall info dara du leen ump ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall info du ay fo. Kawsara Fall info chaîne Baye Fall yi.